waaw salaam di ñëwati rek ma ne billaay sénégalais mën a ñaan barke rasulilah ci ñenn yi sax ñi ma sañ a wax en général bu ñuy wax rek borom xel yi la ñuy waxal ak ñoo xam te dañ nangoo dégg xam ñu ci bëri boo xam des fois ndeysaan duñu comprendre di yaakaar ni yéey koo xam ne xamu la naan la kii dafa soxor kii dafa siis dañoo comprendre rek maa dàqoon maye kuy maye foofu maa dàqoon maye kuy maye laa biir man ci loolu lañ ma yaree xam nga mais gis nga bi ma demee ba jàng déedéet wax déedéet non mais ci laa may jàmm ci laa gisee maa ngi mucc parce que xam nga des fois da ngay bañ da nga daan ragal ku lay mereeg naan wala ñan la kii dafa siis ak dafa iñaan parce que yooyu ay technique la yoo xam ñoom yooyu la ñuy utiliser su ko defee yow ngay ko ne saa yi la laajee nga tëdd leen jox kenn bañul di maye booy maye wala di dimbali mais da ngay dimbali ñi nga xam te ñoom la yàlla wax ay gumba ay patt ak ñoo xam te ñoo son waaye ñoo xam te ñoom mën a ñaan kese te li lo xaalis boo leen koy jox xool dañuy ñëw ñaan la dañ ci def fulla de xamuñu sax luy farata ci ay caaxaan lañ koy def jënd ay téléphone nga mel la nga gis ñu dem ay plage nga mel la nga gis ñu dem ci ay xew di jënd ay sanse def yi ñàkk fayda te gis nga sénégalais moo ñàkk organisé sénégalais moo dul déglu conseil ñu ci bëri ñi ma sañ wax mais tey ñun bu ñu dul déglu conseil te organisé wu wallahi kon heure bi sax jamono bi ñun raw nañ dem nañ suñu yoon te ñun lu bëri loolu moo leen tàddeel mais billaay wallaay lépp déggul ma la da ngay gis jigéen di dem mariage dem di abbi ay chaîne alma say chaîne or dama am sëy dama am mariage alma sa grand boubou alma sa dàll alma sa lunette alma sa slip alma sa yëre alma sa oto ab lépp may ma soo da ngay xoolee gerte sax ña la xoola may ma toj ci waaw sa téléphone alma ma photo wala defal ma ay photo portrait comme ni waa ji waxoon rek waaw loo def ma ne lépp loo xamante daal da ngay dem ba gis ne nii lépp loo xamante daal ñoom mën nañ ko am gratuit dinañ ko def yambarlu bañal liggéey bañ koo jaayante moo tax loo ci gis cent ans quatre dimanche doo ci génn moo tax ñaan nga noonu moo la tuddul génn imagine toi koo xam ne tey bu amee problème nga xam ne àdduna la vie c'est des problèmes à résoudre àdduna problème la ba keroog ngay dee saa yoo amee problème nga xool na nga koy résoudre ci liggéey la wala même nga jël sa matériel dem jaay ko sa jël xaalis boobu régler sa faj moom tali mu tàllal loxo mais tàllal loxo mooy c'est la dernière des choses te léegi boo xoolee Sénégal yëpp nekk nañ ay mendiants ñun ñëpp léegi ay mendiants lañu xool am na benn waay boo xam ne lori mu ngi def ay kii mais en direct ak gars yi noonu en lamb ji gars yi bi di ko ñaan donne-moi de l'argent ay pas mais ñàkk a fayda i Sénégal ñëpp ay ñaan léegi moo tax loo ci gis ay noon rek ngeen di créer ñaan gi moo leen ci dul génnee nit ki da ngay liggéey organiser wu ak di déglu conseil nit day liggéey organiser wu ak di déglu conseil ñaan génneewu la ci waaw ñaan mosu la ci génnee barka rasulilah nit ko am jom am fulla am fayda du taxaw jamais ni ñaan parce que kii nga xam te yaa ngi koy ñaan mais xaalis da koo liggéey ñëw jox la ko donc lu tax mu yëg ci xaalis bi koy alors que ba da koo liggéey donc bàyyi lañ ci xel nañ bàyyi ñaan gi tey liggéey